Hey boy Café Touba na nga def weer koor bi moom kontaan naa ci yow torop gis naa ne bii pa am nga jom yaa ngi woor bu baax noonu. Ah Pulo nu ñuy def weer bi suñu borom daf ko fonk il faut ñu profiter ci yow tamit. waaw yow kay koor bi ren 10 sur 10 laa la jox yow kay lu yàlla tere yëpp defoo ko nekkoo fi jëw nekkoo fen nekkoo rambaaj. yow Pulo xanaa wóoroo yow li ngay def nii tooñ la de yaa ngi yàq sa koor de. kan ma yàq kooram man gis la nga nekk di def lu ba mu wax lan moo foofu yàq sum koor foofu noonu. may ma sama jàmm laa la wax yow dafa yaa nga rek bul ma yëngal nag dama wóor. waaw baax na sa affaire la mu gis yaa ngi def lu baax ma la koy wax yàlla tindal tiyaaba ngay mer yaa kam. boo kàccee danga mer yaa kam sa affaire la. asalaamaaleykum. Pulo yow daal lii rek fu ñu la fekkee da ngay xuloo. Rihanna yow waxuma la woon nañ bàyyi bu ñëwal suma boutique lan nga def fi. yow Pulo xanaa balaa ngaa wax nga xam li ma indi ba pare yow baaluwoo ma àq ci koor gi ba pare bëgg maa sonal. kan moo lay baalu ak man mii tagaw yow nga nekkoon fii di mu mbaraan ñuy génn nga lekk suñu xaalis bu bitig bi nar daan nga nekk fii naan lan xaar ko adduma doo waxal lan moo def indi gaaw. waa baax na jaay ma ceeb kaani ak poobar ma dem toggi sama mbaxal bi man. umu doon ngay wax mbaxal yow mag bu toll yow wooroo nga ñàkk jom ñëw fi taxaw. Pulo may ma sama jàmm man jigéen laa du chaque jour laay mën a woor. umu doon noppil nga wax naa jigéen laa xamu lan yow nga nekk ci ay tappale kese dangal woor jàmm yàlla moo génn si yow. Pulo kii wax na la dëgg jigéen la du chaque jour lay mën a woor yow tamit. mi naan naa ki ma ànd laajuma la du lii laa doon wax seytaane bu bon bi weer koor ak maanu ñoo ànd dugal lu si yoon nekk seytaane bi. waa léegi waxal li ngay jënd mu jaay la mu gaaw. ma ne nga jaay ma Dakar ak limon ak saf-safal. yow li ngay wax yaa ngi koy seet di cap-capal moo ne xool yaa ngi tax may taxam tiku ci weeru koor aj ko gaal taa ko bàyyi li ngay wax. yow ku la taxam tiku doo jaay rek te yam ci xanaa wooroo. waa léegi waxal gaaw. Dakar kaani ak limon ak kaani pacal. loolu yem si mbaxal bi lay dem. waaw Pulo koor gi gémmiñ ñi dañuy leer. waa léegi wéyum yow si mbaxal bii ban heure lay pare. mbaxal bi midi pile ma yàq ko midi rek. waxal ndànk léegi su mbaxal bi pare nga bippi mu woo la xam naa si numéro bippi mu rek mu woo la mu ñëw lekk mbaxal bi. yow Pulo xanaa wóoroo ba wax ma woo la man de wóor gaale laa fi gis. laay laa waa man téemaa woo àdduna mooy Pulo wóor gaale nga fi ma bëgg a def. waay fen bi yow yaa mun a fen kan moo wóor galam waa koñ bi génn leen Rihanna mu may taxal mu ni waa dama wóor gal laay génn leen